jógee topp Serigne Saliou may dem mu def ci man loolu ñuy wax ab ceex mooy lu kenn mënta xam ndax maa laaj Serigne Saliou ñu ko moom Mbàkke du di ak ceex mun ma du loo mën a xam Serigne Saliou ba ko wax kon ku la jéem a wax lan moo di ak ceex day wax lu ko neex waaw kenn du kenn ko xam Serigne Saliou seexal ma dellu si nii njaareem def ci man loolu ñuy wax ak ceex ndax man doom seex lu jafe na nga xam la ndax néewu ñu ma seexal naa la dañ man def dan ceew loolu ñuy wax kon am na loo xam moo xew te xamuñu ko ñu di ko woyee ak ceex wolof laa Kajoor laa dëkk waxe wolof laa dégg waaye nag ak ceex la ñëpp xam ndax moo fi mu sa xew ñu di ma woyee Seex Béthio ay Serigne Saliou leeral ba ni ma dañoo amul leneen ñu ko tudde ndax xewu fi woon waaye manes nan rek loolee ñu daan wax ak loola mel loolee la ma gën a leeral nag mooy keroog ba ma nee yaay man maa yow jàpp ci yow mooy dëgg jàpp ci man ni képp ko def dina ma noppal tey yii ak ëllëg gënu jóg te def lu ma neex te Serigne Touba leeral no ni moom mooy Serigne Saliou lin xaadatil ujóor wal ma Saliou bi tey wal jës bi wa inni Saliou Serigne Touba ko wax du kenn ku amoon xel mi ndax li nu xam noonu mooy Serigne Saliou doomi Serigne Touba jàppoon nañu nit ni lu gën a mën a rëy loolu warita mën a am nekk mooy Serigne Touba léegi waral loolu it mooy bi ma nee seexal naa la def naa ci yow loolu ñu wax ak ceex ndax Serigne Touba daan seexal ku baax ku màgg ku ne jaar def ko waaye seexal mu si sul ku ko fi def Serigne Saliou ni ma def naa ci yow loolu ñuy wax ak ceex nekk leneen la looloo waral ma mu ñu ko man mii di seexal ab seex mënta seexal waaw loolu damaa bëggoon mu leer man bu ma noonu ab seex daa mënta seexal kenn ndax mustaam ñu bari nag sax sëriñ bi daana def barke ci ñoom ba mbooloo topp leen ba ñu leen di wooye ay seex waaye ku topp taarix dégg waxi Sëriñ Tuubaa di nga xam ni seex te ay jamono sax bariwul loolu Sëriñ Tuubaa barkeem ay xéewalam ak ñaanam daa taxoon ñu bari dem ba géeju ba ku leen ni ay seex ngeen di su ko weddi ndax barke bi waaye ak seex booba yombul ak seex booba yombul Serigne Saliou wax ak man ndax ba yàgg ma ne may damay seexal xaw ma luy seex xaw ma ko da ko ñëpp xam waaye nee na ma loo xam naa ko wax moo def ci ban loolu di wax ak ceex il faut que tout le monde le comprenne man Serigne Béthio xaw ma lu di ak ceex waaye nee na ma loo wax maa ko wax loo def maa ko def ba kenn nekku ci àddina nekku ci lépp Serigne Touba mu def ci man loolu ñu wax ak ceex te man duma ko mujj bu réer Touba yoonam bii du fay bàjjana Serigne Touba rek a fi ne man nag duma ko mujj mu réer maa tàmbalee seexal
yemuma ci kër kii laa def muy sama jëm. jërëjëf. ñu ne nga métti xewaat jigéen Serigne Touba mos naa seexala jigéen Serigne Touba day man yëpp wane ko woon te feek ñoo ngi ci kaw suuf muy nun ñii ak ñëwagul ku ne dina gis lu yees Serigne Touba loo mus a gis ndax moom rek a fi dem faw ma seexal ay jigéen ba jël jëm def ko ni man waaw waa coow ndax lu mus a xew lu xew di jàmbat faaw di jàmbat ko waaye Serigne Touba nit ñi bari waxi Serigne Touba dafa naqaree teewlu ndax moom moo noonu du fi jóge bukk te tey ju ne day gàcceel démbam ñu ngi Serigne Touba seexal lu woon jigéen seexal la ku lu woon jigéen waaye moo noonu li muy def ci góor ba booloo topp ko bu ko defee ci garab gii nit ñi toog fa te dootu si fa jóg daa garab kenn jigéen na jigéen nit la di te li yàlla sàkk diiti ci féete kaw muy lu jafe waa jaar nag foo xam ni moo dee lu sab la nga jaar fa te di taalibe Serigne Touba Serigne bi sax dem na ba di yaay man maa yow waaye loola ay wax la yoo xam ni ngir nga mën koo dégg dana jafe ndimbal ndax man même ko sax xaw ma loolu mu demee waaye yéegal ci kaw éliminé leen waay ñëpp jug ndegam Serigne Touba mooy seexal man du ma ko mujjee mu réer Serigne Saliou mii nga xam ne Serigne Touba nee na mooy Serigne Saliou di ma yaay man maa yow mu def ci man loolu ñu wax am ceex may doo fi ñuy dem rek ba nii at demee léegi ba mel ni ñu ñi jëpp nag léegi ñu ngi may nangu nay demee rek ba lii lépp mu ngos ko waaye ndimbalu Serigne Touba Serigne Saliou dem na ba sama taalu yu bopp yi ñoom ñu jëpp léegi nangu nañu xam nañu li ma wax waaw bu ma affirmé de ni ñëpp waaw bu ma affirmé ni ñëpp de waaye nan dem rek man de Serigne Saliou bu ne loo wax maa ko wax moom de duma bàyyi may def lu kenn di xebat ëllëg man mii la wóor li Serigne Saliou demul fenn Serigne Saliou du ko dee mooy Serigne Touba maa def lii ñi gëm nañu ñi ci ànd nañ ci waaye nan dem rek ndax man mii kat bi Serigne Saliou defee loolu def ci man aka bari ñu jaaxal ñu ni bee ci jàngul waaye bee ci daa jàng alxuraan mais déedéet alxuraan day waaw laa ci xam te li bu ñu róog ne fa tax ma ne tubaab laa jàng man administrateur principal la de classe exceptionnelle man administration laa xam am njàng laa xam suy jëfër ba complément waaye Serigne Touba boo ko wutalee domaine bu naa fii waru koy def boobu yaa xamul Serigne Touba Serigne Touba lu ko neex def ndax moo man lépp lii Serigne Touba def ci Serigne Saliou def ci man mu di ab ceex am ñu nangu lool ba mel na ni fii lu ne ci Sénégal Serigne bu fi ëpp Serigne bu ëpp Serigne ay taalibe amul il n'en existe pas
waaw kuñ naam sëriñ la nga ami taalu bi nga ne yaa bëgg taalu bi moom doo ko gis moom doo ko gis doo ko am ndax maay sëriñ bu dee Sénégal maa ami taalu ba Chine Indonésie maa nga Corée maa nga fépp waxuma Sénégal moom cantaakoon ci biir Sénégal moom daanaka moom ñax lëbb na moo tax Sëriñ Tuubaa lu mu def mën naa jaaxle waaye boo jaaxle da nga dem ba ne axaw di kër ndax moos ñii rekk la demee am ñu nangu ci man woon am ñu bañ ba dëgga di am na sax ñu des lii ma defe am nañu làng nee nañu waa loolu làng ba ngàmb ak a bari waaye nan dem rek tàmbali dañuy wane preuve ndax màggalu Sëriñ Tuubaa gii nga xam ni ab murid bu bëgg a wane pëstéefam ci la koy wanee ñii di jigéen xaat ak seex yi ma seexal liñ ci def musu ñoo dégg kenn góor koo fi def mustaam waaw Sëriñ Saaliw mooy indi ay preuve ndax kii màggal gi weesu 75 millions la ma ci jox ba jëndee nag yi ci kanam àddina la kii ma njëkk a seexal moo ma tabaxal këru 99 millions jëndal ma oto moom la ñu war moom la àddina xool màggal ga lu la mel ah ku ma defal kee ab jàngkat la moom itam juriste la Sabatol mën na maa répété li ma wax ci lii boole naag ak i góor ñu ngi def li ñu mën waaye góor gu ci man ñi ma seexal feeñagul ak ñu ngi di toog jàkkaarloo ma naan déedéet doo ko ci dégg amagul te du am man damaa ñëwee li may wax biir booloo lay waxee te ñu koy enregistré maa ko ñëwee maa koy wax